mën ngaa bañ a wàcc bu ñu teg sama طبيبي قريب هل سقامي تسمع. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp si live bi di leen ziar. ñu ngi lay nuyu war bu baax di la ziar. Fatou balaa may wax dara maa ngi ñaanal taalibe Sëriñ Babacar Si bii yal na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana. maa ngi ba États-Unis xaw ma ko yàlla xam na ko yonent bi ci réseau bi rek laa koy gis waaye dama jug taxaw automatiquement ndax lu baaxam li ma koy gisal ci réseau bi. ndax suñu borom daf ñu taamu ne bu nit génnee àdduna nañ ko seedeel li nga xamante ne jot nañ koo gis ci moom. moom xam ko ci moom dëgg la. moom xamuñu ko nag 100% am na lu ñu gis te suñu bët yi wax dëgg fa yàlla duñu nax. dëgg la nit ku yiw ku muuroon boppam nit ku sàmmoon boppam nit ku munoon wax ju rafet. ñu ngi koy ñaanal jëf yu rafet yooyu ñu xamoon te gisoon ko ci moom yàlla na ko wuy ji tey fa mu jëm. allahumma amiin amiin. waaye da nga wax bu am solo léegi nii ma la ci ñëwaatal rek. bul jooyal sa bopp ndaxte defoo fi lu tax ngay jooyal sa bopp ndax boo nekk woon tey nit ku baax doo teg live bi nit ñi mën a dugg pour ñaanal jëmm ju baax yi lii yëpp nañ bokkandoo rek yee te xam ne yàlla rek moo fi ne te moo fi ne ba kër ak yow xiyaam ne ñu delloowaat xel si yàlla man lii tey yee na ma parce que daf ma fekk ci loo xamante ni dama waroon a xuus mais dama teggi sama tànk dellu ginnaaw xoolaat sama borom bu baax a baax a baax a baax xam ne lépp fi leen koy bàyyi adduna dara jaru fi dara taalibi Sëriñ Babacar Si bi yal na ko Seydina Muhammad ak Sëriñ Babacar yàlla mi ñu fi bàyyi ñun nag ba ñu koy seedeel nii yal na yàlla rafetal suñuy jëf yàlla xiital ñu ci lu baax te may ñu gudd fan bu ànd ak wér. amiin yaa rabbi allahumma amiin. waaye bis bu waree ñëw li nga wax rek yal nañu fekk ci lu baax. billaay amiin yaa rabbi amiin. yal nañu fekk ci lu jub fekk ñu ci lu rafet. amiin waay amiin. tey xool yëpp metti na xool yëpp tooy na te nawlem yu nekk doon ci liggéey bii ci showbiz bii lii dina leen yee. billaay xajoon na fi. na jeex na. xajoon na fi nit ku yiw ci waxin nag. barke yore mënul wax. nit ku yiw man nag keroog bi Kaliphone di live noonu bi muy jotee ak kii maa pare dama xëy suba ma woo ko. jotuma ko mu rappelé ma Fouta yow ci loolu de tay dag maa bàyyi ma ne ko bàyyiwuma la. ma ne ko leen laa lay ñaan mu ne ma la ma ne ko bàyyi tontu. mu ne ma déedéet sama xol a jeex ma ne ko munoo wax. ma ne ko munoo wax xamoo wax munoo ko. bu ko jéem ma ne ko bu dugg ci yii du sa garde génnaat ci. barke Seydina Muhammad xam nga lu ma wax. waa baax na dégg naa la barke Muhammad mu ngi ci dëgg maa ngi ci fen. wallaahi. mu ngi ci dëgg maa ngi ci fen. munul wax xamul xuloo munu ko. wane na ko de tey kenn mënul duggaat TikTok nag génne dara lu ñaaw lu mu fi bàyyi. lii nag ko jar a ñaan. génn àdduna bañ fi bàyyi dara loo xamante ne nii. buñ ko déggee tey jii ñëpp di leen taf seen gémmiñ man de wax dëgg fa yàlla daf ma fekk foo xam ne Fatou du lépp la ñuy wax waaye daf ma teggi ci lu bëree bëri yal na yàlla yërëm jëmm ji te xaare ko àjjana firdawsi te yàggal ñu fi nit ñi di ko ñaanal maa ngi lay masaw bu baax a baax a baax a baax xam naa tey am nga loo yëg. man dama doon waaj a damaa toogaat man mënu ma sax liggéey tey kay liggéey amul suba liggéey amul. wallaay massa yaay booy ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax ndax li nga def nii. ñëpp ku nekk bu nga koo jàll sa bopp. wallaahi boole woon ak moom gis nga silicone bi ma yor fii moo ma ko jox. ndeysaan. man am na ñu bëri ñu fiy diw Eva Solution si man lañ ko gisee maa ko njëkk a defal publicité liggéey naa moom 1 an 8 mois. wallaay ndeysaan. publicité 150 bi la ma doon jox mu jënte mu may jox 200 bi. ay waay xale bi yal na ko yàlla yërëm. waay xale bu baax ndeysaan. xale bu baax yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam rek. merci beaucoup mami Rose Ngom merci. kii Fatima Gueye. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Fouta ñu ngi lay ziar bu baax. di la masaw di nuyu ñu nekk si live bi ñëpp. man nag comme que ñun ay jullit lañ te ay sénégalais lañ. bu lu mel ni amee te ñu nekk ci réew mi. nit ku nekk war nga cee indi benn seede mooy lu ma seetlu ci moom mooy. soo ko gisee mu taal téléphone am rek. du prononcer turu nit. teg ci dina jàllale li mu bëgg a jàllale ci anam bu teggi ne ba nexe ba dernier moment yi day muuru toog jaay li muy jaay génn réserve bu mu demee umra ànd ak Fama Faye umra ba ñëwaat ba tey naaxi boppam bëriwul muy feeñ musoo ko sax muy defanteeg nit vidéo wala taxaw sax naan kii lii wala lii musuma ko gis man dama koy gis mu def benn vidéo su paree casé waat dugg rukkam lu wax bëri du tontu
lu wax bëri bëri du tontu te loolu day wane ni nit ku baax la ku réserve la ku jàpp ñaamburam la dañ koy ñaanal yàlla nag yal na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana comme que nag ñun mënuñu dara ndax yàlla moom àdduna mooy xool ni ko neex mu dama te su fi doon bàyyi nit bàyyi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te al mawtu bandi yàtti bandatan wal xabru sundu in amal dee saa yu ñëwee day bettaate te kenn ku si nekk li nga liggéey rek moom nga yóbbu kon yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana ñun ñu fi des nag Fuuta ay xale lañ mais nañ jéem a góorgóorlu si jaamu yàlla ñun amuñu kenn yàlla rek lañ am moom rek lañ yaakaar ku bon ak ku baax ak nit ku nekk ci li nga nekk nañ fexe muy rafet rek wallahi àdduna jeex na ba pare Fuuta jeex na ba pare nañ góorgóorlu si yàlla rek te yàlla rek tax nañ góorgóorlu rek ñun xale yeeg suñu grande sœur yeeg yëpp nañ góorgóorlu si yàlla nañ delloo suñu bopp ci yàlla te xam ne àdduna jeex na dara desatu fi li yóbbu Eva tey di suba mun na doon man mun na doon yow mun na doon keneen ak keneen ñu bàyyi tamit waxu dañ koo liggéey ak yi ndax yàlla moom dee du la dàq ji daf lay gàttandu moom du la dàq ji daf lay gàttandu soo matalee bu dee 1 minute moo la dese boo dawoon ba ginnaaw ak fu mën a nekk ci àdduna dalay gàttandu fekk la fa jël la yóbbu te yàlla rek moo mën a yóbbu bakkanu doomu aadama nit mënu ko ndax liggéey mu nangu sax yàlla la neex kon bis boo matalee war a dem rek suñu borom du la fi bàyyi daf lay yóbbu ndax sa àpp jot na suba mun na nekk mu si life bi de wallahi mun na xëy tamit mu nekk yow kon lu fi des mooy nañ jaamu yàlla wax bi loolu la nañ delloo suñu xel ci yàlla lépp lu ñuy def nañ ci sóoraale suñu borom yéenante jaamu bëggante soppante te yàlla rek tax kontaan naa trop si yow ak live bi nga def sax doo wàcc parce que lu ngay wax ni dafa am solo xam nga dafa fekk soxna Fatima ñun balaa ñoo mën a delluwaat suñu xel ci yàlla rek balaa ñuy xam ne yàlla rek kay yàlla mooy rabbi samaawaati wala di kur fayakun di allahu waahid mooy lu mel nii fii dal ci Eva Solution dañ wallaay ñetti fan delluwaat ci suñu borom ñeenti fan bi leen ni ñu dañoo fàtte ne li nga xamante ne moo ñu sàkk lépp wallaay ba muy sàkk balaa mu ñoo sàkk dee la njëkk sàkk dund te aller sans retour la ci gisagoo ku dem ñëwaat wax nga lu fa xew fii man dama ne adduna xam nga adduna lan la examen pour examen fii la ñuy passé examen dama àll yu nag seen wut fii la ñuy passé examen mais résultat yi mooy fële maanaam loo def nettali jee fii des wax jëf bi def te jëf yëpp war nañ koo mën a rafetal soxna Tulaay ba nga xamante ne ñu bañ ñu ragal diggante ak suñu diggante jullit ak moroomu jullit te Fuuta dama lay leeralal foofu dara lu ndaw rek gis nga diggante waaw Fatoumata dama koy rebondir parce que dafa ñëw fu am solo macha allah xam nga ñun dañuy fàtte yàlla xam nga dañuy topp ambiance bi topp maanaam neex-neexu àdduna bi topp xam nga waaw àdduna ba nga xamante ni si nii dañuy fàtte ni yàlla moo ñu sàkk te moo ñu moom dañ koy fàtte yàlla ku ko fàtte nag sa ñàkk jom la yàlla suñu borom ku ko fàtte sa ñàkk jom la ndax tey jii wanati nañu boppam taw na taw boo xamante ni ndox maa ngi nii ku bëgg a dox da ngay wokk sa yére kon yàlla ku ko yab da nga koo fekk muy nelaw wala da nga koo xamul gis nga nañ delloo si waat suñuy xel ci yàlla nañuy bàyyi suñuy xel ci yàlla gis nga soxna Fatima gis nga ñun jullit yi buñ jëloon suñu xel def ci yàlla di ànd ak yàlla di tëdd ak yàlla di yeewook yàlla di togg ak yàlla di yekk ak yàlla di lekk ak yàlla di naan ak yàlla barke Seydina Muhammad chaque jour dañuy sóoraale dee am na ñoo xamante ni tey bu ñu deewoon dee du leen bett bu ñu yeewoo dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin xam nga lu tax parce que à chaque fois ñu ngi sóoraale ni dee am na dee dëgg la te gisagoo fi mukk ku dee dem ñëw ni leen yo bàmmeel nii la mel wala dara te bàmmeel ñuul na ñaaw na passeport defkatu lu baax ci àdduna nga koy amee licence defkatu lu baax ci àdduna bii nga koy amee passeport aju texe ci àdduna bii nga koy amee xam nga léeg-léeg damay dégg gaa ñi naan àdduna amul solo àdduna am na solo
parce que yàlla dañu fee indi pour ñu jànkonteel ak àdduna tey ji yàlla mënoon nañoo def ay nag wala mu def ñu ay xar wala mu def ñu ay bëy wala mu def ñu ay mbóot wala ay kaña waaye yàlla ay doomi aadama la ñu def li nga xamante ne moom la gën a fonk ci li mu bind yàlla sàkkuñu def ñu ay doomi aadama ñu am chance yàlla def ñu ay jullit ñu tënku ci diiney Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñun war nañu xoolaat suñu bopp gis nga fii nañ bàyyi di raayal ay wax nañu xoolaat suñu bopp ñu yéenantewaat lu baax Sénégal léegi dañoo dem ba xool nit ñi nekk ci problème kese la ñuy yéene doomu aadama yi ku nekk ci problème dañuy jubilé ku nekk ci naqar dañuy jubilé ah pourquoi loolu pourquoi ñun duñu sollicité lu baax mais Tulay a waxante yu ñaaw yi ya Fouta Tampi yàkkamti ñu xamal Fatou soxna Fatima Gueye dara ba taal directam non mais fen boobu ngay fenal soxna Fatima est-ce que xaj na si sa bàmmeel est-ce que xam nga ni yooyu moo ñuy tardeel yombal xiyaam bu ñu taxawee ci kanamu sunu borom yooyu moo ñuy tardeel parce que Fatima Tandiaye Fouta Tampi ak Fatimata Gueye mii tey jii seen diggante bàkkaar bi ngeen amee yoonu yàlla sunu borom nekku ci yàlla nag ku ko tooñ mën na laa baal waaye digganteeg sa moroom nit ku nekk war nga ko di sóoraale ba tax nga maandu ndax yàlla sunu borom moo ñu sàkk waaye dafa maandu ci doomu aadama yi dañoo sàkk ba pare moom ñu ba pare seetaan ñu nag bàyyi ñoog àdduna ñuy def lu ñu neex ay waay yàlla rek kay soxna Tulay xam nga lu ma ci jaaxal yàlla yàkkamtiwul daraam sunu borom rabbi samaawaati wal ard déedéet il est patient yàkkamtiwul daraam déedéet Fatima ñëwal ma chérie Fatima ñëwaatal waaw fii Fouta sànq waxee fa laa bëgg a waxee muy maanaam ñu dem ñëwaguñ ñu fi nekk tamit demaguñ te yàlla waxul kenn dara te gis nga Fouta yomal xiyam suñu digganteeg suñu borom yàggalu kenn ndax yàlla bëri na yërmande te tamit moom moo ñu bind mais diggante bi luñ nar a yàggal mooy sama diggante ak Tulay sama diggante ak Fatoumata Fouta Tampi looloo ñu nar a yàggal ndax imaginer nga dem ba war a dugg àjjana sa moroomu jullit dab la ne la danga fàtte jour bee wax bu ñaaw bi ma waxaloon njaaloo bi nga ma sosaloon te mosoo maa fekk may njaaloo li nga ma waxaloon lu ñaaw te mosoo maa gis ma defal doguma la est-ce que xam nga ni wax yu bon yooyu mi ngi rey doomu aadama yi est-ce que xam nga loolu xam nga est-ce que xam nga ni dinañ ñokk malaaka doomu aadama te duñ ci bàyyi xel waaw falaa bëgg a ñëw Tulay gis nga nit di nga ko wax loo xamante ni Fouta fa lay jaaree feebar ba ni ñuy génnee àdduna dootul wér dangay damm ay laabam te fekkee wu xamal loo gisal nit ñi làq sa ginnaaw téléphone di wax nit wax bu ñaaw rek te xamoo lu ko yàlla bindee xamoo ndax muñ na muñ xamoo ndax munul muñ ngay wax bu ñaaw rek nga yaakaar ne yow malxiyaam kooku yow ak moom doo leen taxaw ngay wax par benn lenn lu nekk foo ko jëlee foo ko teg foo ko indi li nga ko wax fan nga ko jëlee nga wala leerat nga yaakaar ne ñun loolu moo ñu nar a dugal safara de mu bëri ci ñun dama yàlla déggal ci kàddu ji mais diggante suñu borom rek yàggalul kenn ndax yàlla dafa bëri yërmande mais li ngay waxal lu ñaaw sa mbokku jullit li may waxal Fouta Tampi si lu ñaaw te fekkeewu ma xaw ma ko gisuma yëguma loolu lañu war a may ñu dellu ci yàlla xam ni yàlla moom doomu aadama yi moom ñëpp lu baax moo njëkk mooy mujj lu ñu yàgg ci moom léegi jàpp ci moom dëgg mooy soxla ñun jeunes yi am 22 ans am 30 ans ñi am 40 ñun ñi la soxla ku xës ba màgget jeexal nga deseetoo dara ñun la soxla ñun la yàlla soxla kon nañ ko jox suñu ndaw buñ màggee mu téel ñu suñu mag incha allah yàlla na ko yàlla yërëm xaaree ko àjjana nit ku réservé woon ku nopp yàlla na ko yàlla yërëm Fouta ñun la koy jaale bu baax di kontaan si yow. maa gën a kontaan abonné naa ci sa soxna Fatima fii ñun ñëpp. incha allah damay def live incha allah dinañ ci wax yu am solo. incha allah rek boobaa foofu naa ñëw te. incha allah mais sa allié gën a sori suñu allié. te defe naa tamit ñuy jokkoo. njëriñ la si day doon si ñun. ndax moom loo xamul. te ku la ci tànn. ku la ci allié baa ñu daal. ay xaalpulaar lañ def jàng nañ mais sunu allié soriwut. te xale nga te xale bu loxoom setee rek. ñu bokk ci ndax. problème bi nag mooy man sama bopp laa koy njëkkee. deew Eva solution bi ni ma tiital. ak ni ma jaxasee. tax na ma gën a xamaat sama borom fi ma toog nii. mais xam naa ne ñaari fan lay doon ñetti fan.
amaana ma demaat ci lu neexu suñu borom te yàlla ma ci yàlla musal ñu ngi jéem rek di xool li nekk suñu borom di ko jéem a def donte da mënuñu ko matal man sànq damaa toog rek ma yuuxu man man julli bi may julli ndaka doyul man ndax man jotul man ma bàyyi tubay bàyyi lépp te muuru benn yoon ndax jotul ma jël décision rek jël rek suñu borom rek wéetoog suñu borom rek des ak suñu borom kese ndax loolu rek may muccal non Fatima gis nga greffage ak tubay ak ow ak yooyu yépp yàlla kontewul ci loolu non yàlla xam nga ci lan la konte ci jikko ju rafet xam nga yàlla taggeewul yonant bi lenn taggeewu ko ci ndey taggeewu ko ci baay taggeewu ko ci maam taggeewu ko ci askan taggeewu ko ci juddu bu rëy te pourtant yooyu yépp am na ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye yàlla sunu borom lenn rek la ko taggee muy jikko ju rafet gis nga jikko ju rafet dafay nekk ci doomu aadama buy sangu du ko summi tey sa jikko ji nii booy sangu doo summi sa jikko jooju noonu sa jikko mi ngeek yow te jikko ju rafet ci la yàlla nekk mooy yërëm doo